bi ñu ñëwee fekk nañ leen fi te njortu naa ni kenn jàngagu ci. ñu ngi leen di jéggalu loolu bu baax ci jataay bi dafa tolloog ni nii rek lañ mën a def pour fésal suñu yéene ak suñu feeñ ci bis bi moo tax ñu doxale ko nii. di santaat bu baax ci liñ ko fekke woon daaw te ren it suñu borom defal na tawféex ñu fekkewaat ko di ñaan ku fi teew ku ne yàlla nga fi teewaat déwén. li am solo ci daje yu mel nii mooy bu ñuy dem yóbbaale ngërëmal Sëñ Tuubaa yàlla nañu ko am. ñëw ci jàng ñëw ci jàngoo ngërëmal sëñ bi rekk moo am solo ku fi ñëw booy dem yàlla na nga ko yóbbaale. may am mbégte bu baax ci suñu rakk ji di Cheikh Bamba ci ni mu nu tànnale boppam soppal nu boppam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa xasaay di jéem a jànge ni ñuy jànge di doxale ni ñuy doxale ba tey fu mu dem bu ma fa néewut bu waxee xel yi dem ci man. loolu sant nañ ci Sëñ Tuubaa waaye loolu buñ ko doon jéem a fay moom mënuñ koo fay mënuñ koo defal teraanga ju tol noonu ñu koy lu dul di ko ñaanal bu ñuy wéetee ak bu ñu wettalikoo ci barkeb Sëñ Tuubaa suñ borom guddal fanam te def ci moom barkeb xasaayit ndax loolu moo am solo ñun ñii ñëpp kenn ku nekk bi nga jugee rek am nga koo teg bët di ko bàyyi xel di ko roy ci am njàng ba tey nga mën a dem ba jàng loo xam ne dañ naan sab daaj la. kon maa ngi koy ñaanal li muy jéem di ko jaar ci noonu yàlla na dem ba mu mën a def loo xam ne dañ naan lii daaju Cheikh Bamba la ci darajay Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi. bis bi nag léegi laa koy wax Sëñ Abdou Lahat maa ngi ànd ak suñu baay Abdou Wade mais di ab murit saadeex ku ne xam ko ci yoonu murit dama départ rek mu ni ma damaa nam mu sam njàng fooy jànge ma ñëw te fa mu jugee sore mu ñëw fekk ma fa ma ne ñu ànd ci oto bi ñëw ma ne ko Cheikh Bamba suñu rakk bisam boobu mu daan taxawal day tey mu ne ma kon nañ ci ànd ak Sëñ Abdou Lahat ñang mii ku ne xam na ko mu jóge Touba di jànkatub xasida waaye di borom xam-xam bu mag xam maanaay xasida yi di ko leeral ñu ciy jariñu Sëñ Cheikh Gueye mii di suñu rakk comme Cheikh Bamba moom bu jëlee micro jàng da ngay yaakaar ne ñun ñooy jàng waaye Alaaji Fàllu Tine ku ne xam ne it xat-xati jamonoom moom bi may ñëw ñaari fan ci gannaaw laa ne ko même boo amee fooy dem bala ngaa dem fenn na nga ñëw jëmmal si Cheikh Bamba bu dee da nga fay wax benn bayit sax mu xam ni itte jox nañ ko bisam bi moom it mu bàyyi lépp ñëw ànd ak Cheikh Souleymane ñang mais nga xam ni moom it ku jàmbaare la te rafet aw doxin. bis bi nag li ma wax Sëñ Abdou Lahat rek nee naa ko am na lu ma doon natt ci sama diggante ak moom man bi ma jugee Thiès ñëw Dakar ba léegi Thiès dama fa daan woote bis mboolem jànkatu xasida yi ñuy tudd daan jóge fépp di fa ñëw bi ma ko gëjee def ak léegi yàgg na mat na fukki at wala lu ko ëpp bi ma ñëwee Dakar ak léegi ñetti at la ñaari su ma tukkee ñëw rek diggante bi ma fiy def bis du fi xaj fan yii ku nekk a ngi naan ma wooteel bis jagleel ko Sëñ Tuubaa xasaayit ma xam ni lu yàlla ci suñ jëmm waaye léegi dama ne Abdou Lahat dootuma wuute bis bu jëm ci man di ko woote bis ni ki tey moom su may defati bisu Cheikh Bamba bi lay doon man mësuma jël engagement ci bis waaye buñ ci àggatee man maa koy wooteel suma bopp topp ci gannaawam woo samay nit ñu ñëwal ko ma jël lépp jébbal ko mësuma cee engagé wu nag bu ko daan jàpp dafa may laaj ndax ma jàpp bis sàngam ma ni ko waaw du dërëm bu ma koy jox ni ko defalay carte wala dara saytu naa ko ci wet yépp waaye biir na ma ni bis ni ki tey moom sama bis lay doon lépp lu ci war mu ko ciy def bu ci defee dërëm dinaa ci def dërëm loolu laa fas yéene. Sëriñ Tuubaa dalal nga xel yi seral nga xol yi andi nga may yi ci ay ci Sëriñ Tuubaa loolu rek laa am yéene ci sama digg ak moom bu sama bisi juddu jot ñëw dellusee moom sël laay gis ni day jóge fii defarlu ay dolli xasaayit ay kaamil alxuraan yu doore defar sama poster bu mag jóge fii ànd ak ay xaritam ak magam Mohamadou Lamine ñëw sama kër Nord Foire indi ko booleeg mbégte di ma ko jox te yooyu yëpp am na ñu ma bokkal ci deret ñu gën maa jige te gis naa ne duñ ma ko defal moom bëgguk Sëñ Tuubaa gi la may defee loolu fayaguma ko nag borom waaye maa ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa ñu fekkewaat ko déwén
dinañ xam ni sama bis la ku ma am billaahi dinaa la invité nga ñëw lu ma man dinaa ko ci def moom bu doon dafa diis ci yow it na nga xam ne incha allah buñ ko fekkeetee dina la tiim waaye dootul diis loolu moom ren laa ci soog a jël engagement boobu te dinaa ko ànd ak sama xarit yi ma àndal ak ku ma am ci réew mi ak bitim réew jànkat yi fi ñëwit suñu yànde maa ngi leen di nuyu samay xarit ngeen samay rakk ngeen ñu may safoo ngeen yéen it noonu laa leen di safoo sëñ Modou Seck kazalik sëñ Cheikh Ngonda ma lay toog di xaritu Cheikh Bamba di sama ñu bokk turandoo moom it noonu sama waa ji sëñ Xaadim Kenn Cheikh Wade waa mooy Cheikh Ngonda sëñ Xaadim Kenn sëñ Saaliw bu ko defee jànkat yi fi teew yëpp man xam naa ni waaw man lañ ñëwal kon nag yal na yàlla fay leen seen jéego yi te defal leen barkeb xasaayit. jërëjëf Alaaji Cheikh Ngounda ñoo ngi ñaan suñu borom defal la jàmm daa am wax joo wax moo tax ma jug waaye bu dul woon ak loolu fee ma toog laay toog ku ne xam na ni Cheikh Bamba mi